Daro? Ah chérie, j'avais l'argent de la secrétaire dans la voiture. Donc je me suis dit que j'allais venir pour te le remettre. Mais là, Dieu merci, je vois que tu vas mieux. Vous savez ce qu'on va faire? Ce soir, on va au restaurant. Vous vous habillez, vous vous mettez sur votre 31, faites nous nerf. Et on va au resto ce soir. Je suis content. Chérie, je t'aime. Oh, c'est formidable. Daro, sama xarit la. dëgg la kay yow moom du ma la fàtte. À ce soir. may mu ngi dem de 500000 wuyu ma 500 may doo ko woo 500000 di dem na de. kon nan annulé yàpp bi dibi bi nan ko annulé dégg nga. Entrez. Oh là là. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. mais ba tardé wu ma. déedéet. Daaro. ça va. May ça va yaa ngi ci jàmm. Daaro. pour affaire dibi bi baax na suur naa këll sax damaa suur te bul fàtte sama docteur bi daf ma tere yàpp lekk ko dégg nga. Mbaye Diop yaakaar naa yàpp danga koy jël nga yóbbu ko maa ngi jéggal bu baax sànq dama génn doon jënd carte crédit sama portefeuille wadd wër naa ko ba sonn gisuma ko baal ma ak bu baax. may yow it loolu c'est rien même bu dul dara sa alal sama alal la mën nga ma lakkaloo yàpp indi ko bàyyi ko fi saa boo ko centré fay ma en plus que franchement lu tax ma indi ko mënoon naa yónni emprunté yi c'est parce que dama la soxla. baa jàmm. may franchement bëggoon naa ñu waxtaan ndax olof nee na lu sotti am borom nëbb naa ko denc naa ko franchement je suis désolé am na foo toll ci man je suis tombé amoureux de toi. man mii. mooy lu am. Mbaye Diop dégg naa sa wax te koo bëgg na la wax ji kay xam ma cee jiitu xam nga ñun jigéen bu ñu bëggee duñu faral di def les premiers pas. franchement kontaan naa ci yow. parce que lii moom dafa nekk loo xam ne maanaam dama ko yàkkamti woon. nii nga accepté sama parole. franchement je suis très content. kontaan naa trop man kay. xam nga ni ñuy def damay dem ba ngoon dinaa fi ñëwaat. hii Mbaye Diop. ngoon nag du mën a nekk ndax damay dem seeti sama yaay bàyyil ba suba nga ñëw maa la invité reer toggal la ginaar yu amul fenn joñal la ko ba nga bëgg. ah chou dina ma neex. guddi day gaaw mbaa muy loxos. njëgu ginaar gi laa la jox mais kontaan naa trop. doomu ndey la wax ci lii. fii kay toj na. dama doon rêver accepté bii nga def. ok les filles. fii yaay borom. loo fi waxul du fi am. ok les filles. merci waay. waa Ciao. kay jërëjëf waay. wuy sama ndey kii moo ñàkk xam boppam dafa fuy waaye nag jànq baax na ci de xam nga lu ma bëgg sa bayre bi nga may ma ci ah loolu moom dina ma neex waaye nag jànq damaa bëggoon lu mu tuddati waay waaj xam nga lu ma xaw a jaaxal ci moom fi mu toogee fii yëpp saxaaru dibi baa ngi gilli rek xetu poqotaan fa muy liggéey xam nga saxaaru dibi bi fu ne lay génnee del gànnaayoo parfum rek di ko piche mais bu dul loolu moom li ci des yëpp impec. Daara bàyyi yàpp bi. ah. Alors, vous aimez le coin? C'est super, on a très bien Alors mangé. chérie, bon vu que je voyage dans 2 jours, ce que je voudrais dama namm sa loxo. J'aimerais nga toggal ma benn dëxin. dégg ni mu waxee dëxin yow. dafa tubaabe nag maay dugg ci waañ bi toggal dëxin bu amul fenn. dëxin bi daal yow def ko rek dëxin bu far tabari tigga dege. Donc je vais vous laisser un peu d'argent pour demain. Vous allez faire vos courses. Ouais. Hein, et puis acheter aussi pour la nourriture, pour le dëxin demain.
pour dëxin bi. waaw. dëxinu 200 000 francs ndaw dëxin bu sax kontaan nan de yow daal moom ku la amul woon ñu na la kere. chérie tey moom franchement kontaan naa trop xaw ma sax lan laay wax. c'est rien ça. man lii moo tax ma bëgg la sama biiru xol parce que da nga xam ni nga may ni ñuy toppatoo jigéen nga ma koy def. Mais moi aussi je t'adore ma chérie. jànq yaa ngi defaru rek instant yi moom rafet nga doy na nii nag. waaye nag sa waa ji jar na ko ndax gor la te bete bete la. ma ne la góor dañ koy tànn xam naa Eric la dama indi ko. d'accord doo ko ci saal bi dégg nga. d'accord. ay waay bëgg a dee. mën na yàlla nekk du Eric. kan la. muy sama laqal bi foo de. daaru kuy yor du sëqat xam nga yaa ngi bëgg a ñàkk wërsëg. waaye dimbali ma waaye kii dafa am wërsëg ak gàttaayam bi mel ni naqar ma bàyyi ko du ma bàyyi. Fodé loolu naa def. ça va. Ça va bien. maa yaa ngi ci jàmm. ça va. ça va bien. Ça va bien. dama ñëw gisee. waaw dama ñëw gisee ça va. ça va. naka liggéey bi nag. waaw liggéey baa ça ngi va rek. bien. ça va ça ça va. va. waaw may dama la soxla woon waxtaan. na nga yegg ci biir non nañ toog fii. problème daara laa indi loon. maa ngi problème bi ñu amoon stade. yow yàlla la indi Fodé dama la bëggoon woolu far nga ñëw Fodé nag ngay ànd ak jigéen yóbbu ko stade di ko maltraité di ko dóor xam nga loolu rafetul. waaye may na ngay àndee ki nga bëgg ah mu war laa sagal say biir nawle daaru góor bu mu nuyu rek nuyu ko ci des comme mu nuyu ko ci des. yow nag dangaa fiir. am na ku ci dem ba bëgg koo fóon. yow loolu aayul loolu dara nekku ci. ba pare wax ma loolu jëli bi daal di am daaru ànd na góor ñi di yuux mel ni ku may saboote. waaw loolu ay affaire combat la itam loolu dara nag yow it dangay waxtaan ak moom xam nga ne man dama koo bëgg a takk. moo tax nag am na yoo xam ne waroo koo def nag. danga war a wax ak moom comme sa xarit la waxal ak moom. sim al dëgg ndak al dëgg saa ciy mataar sam na njéemi aram jom mi na raay nga ni ma. dama ni lii la tubaab di wax la civilisation augmente la valeur de femme taasakat bi naan bokk ak ñaam nara war ak ñaam ku la gën a gis nga ree. dafa xar yee zéro faute. pambaalo laa dem mu jaay ma laa dum boo xam ni 4 mois la am yow loolu tax yàpp bi nooy nepp. màgget sax mën na ko yéena yow dafa waay jël mbete ku dend ak sa gen yow xam nga sa bopp ngay mel ni mbottu nawet ay daa. wala rek sa pecc de. xoolal koo baalul mënoo ko waxuma loolu ana dëxin bi pare nag yëkk rek moo des. wuy ma damaa waxul loolu yow ana li ma la yóbbante woon. fruit bi ak pomme bi. ak jus bi. pourtant nag ci yow laa nekkoon di wër di wax lu baax loo tax ma fàtte mais amul benn problème xoolal defal naa booy gis nga boo jàddee paa bi nekk ci bopp koñ bi nee ko Aline Mbaye nee na nga defal ko fur wi moom dina xam ne muy def jox ko rek am yow booy koy wax booy. ah doo booy waa Aliou. may xool kii doo wax ak moom de yow xam nga lu ma bëgg nga régler sa pecc te yemale ko ci mboroxe mboroxe yaa ngi dégg. lan la ma ne nga régler sa pecc laal kii yi ngay gis nii sama copain la ba pare dafa yore ay employé ñu toll ni yow di leen fay nga di ko yónni mais maa ngi jégalu baal ma coogu nga moo tax ngay fàtte daf baal bi ma nga de doon maa ngi jégalu de Cim. maa ngi jégalu ah nee nga de. waaw mais yow xam nga ni man melu ma noonu teey nag del teey. ëppal ba bëgg a dee. mais lenn moom dinaa la ko wax ñii doo seen morom xam nga mbëtt du morom bar génn yaa watandoo looloo fi ne mën na nga dimbali ñu xool ko mu bokk mu golo gi ñàkk fay ci sikk mbir dërëmu ngooñ kii lan la. sama xarit la wuy ma nag li mu wax ni bu ko jàppe moom xol bi dara nekku ci xam nga ne yow ku la xool xam ne doo. xam nga lu ma bëgg nga xam ko kër gi moom na fi tànkam dakk ndax kii dafa ëppal de ñu may ko mettre mu xotti bay bis daara bàyyi jàmbur. wuy ma amul benn ful la xam na lañu def xam naa yow sa chéri kooku am ngeen ay wax. waaw waaw. bàyyi ma yegg ci bàyyi leen ngeen waxtaan dégg nga. te li ma la wax nga bàyyi ci xel na dégg nga yow xoolal xuloo day jeex histoire doy na nag waxtaan la Fodé ngeen juboo daf laa bëgg nga bëgg ko. daaru Fodé da ngay ree ba sonn. daara daara lan la. xaar nañu dégg xaar nañu may mun a gis nga boo ñëw caa xam ci nga dangay yàqu tamaaxe dootul ne naka. Fodé kat genn gu tax la déggul ca ma di ko dàq rek mu ràcc dëxin yow ni du dem waaye mu teg ko du ñu dàq ko mu dem. mun nga ko dàq yow
yaa ngi toog chéri ko. Fodé. dafa am fu may dem damay génn. léegi dama bëggoon ànd ak Daaro mu gunge ma léegi bu ñu jógee fi ñuy dem après ñu jaar sa kër comme ça ñu toog yeggal liñ doon wax dégg nga. waaw balaa ngeen dem du ngeen yàq dëxin bi. yow Fodé loolu dara yow tamit dëxin bi amul benn problème yow ci kër gi nga dëkk yow tamit loolu am benn problème léegi xam nga lan la ñuy def. su ma demee ba ñëw dinaa jël dëxin bi yëq ko def ko ci assiette jox ko Daaro mu indil la ko sa kër comme ça ngeen yeggal li ngeen doon wax sax en Daaro. waaw naa ko indi. waaye xam nga bu ngeen ko yàqoo ñu lekk en famille loolu moo dàq. mujj yow dafa mel ni dégguma ma de Fodé damay génn awma temps sama rendez-vous laa bañ mu passé su ma ñëwee dinaa jël dëxin bi jox ko Daara mu indi la ko sa kër ngeen yeggali seen waxtaan. yow tamit dëxin bu sedd dootul neex. te graisse bi day way. ba lu aju ci wàllu entreprise yooyu ñu jéem a xool naka la ñuy def ba ñu suqaleeku. ba tey xibaar yi ci Sen TV la première télévision urbaine du Sénégal Éric Gomes di directeur général des finances moom nag teg nañu ko loxo gannaaw bu division des investigations criminelles amee ay saytu ci yorinam la ñu koy toppee moo di ñaar téeméeri millions di 200 millions yu ñu ne daf ko wuruc luubal ko loolee nag tax na ba ñu ko déglu ba noppi rawale nañu ko yóbbu ko ca kaso ba. Je vous ai amené ici aujourd'hui c'est parce que j'ai une très grande nouvelle à vous annoncer. laquelle? Alors demain nous irons chercher ta voiture. ma voiture? Oui, je l'ai achetée. suba dañ koy jëlee ndax yàlla jëlum taxi ba wàcc ma. dañoo sonn ci jël taxi bi. jot a gaaw Daaro. may ñëw sax. sama benn copain laa jaar mu jox ma ay cadeau yu ma la indiloon nii. man mii. waaw. yow Fodé yow mii di kontaan naa ci de. bariwul sax. lii lépp maa ko moom. bariwul. yow jëlal ma palmaan bi. dangaa am guu sax. yow nag lii moo tax chaque jour ma naan Daaro Fodé ku baax la. yow dangaa baax trop Fodé. mu jiinam yow lii gënati naa neex de. laa ilaaha illallaah. yow xaaral ma def nii. yow daal dinaa wax Daaro mu gën laa jàpp lii moom xam naa su ma ko waxee dina kontaan trop. Daaro jarul mu koy yëg. na yam suñu diggante ma ak yow damay bañ mu gisee ko neneen. waaw. man may lu seet dara naa lii jaru ko may damay dem. magasin bàyyiwuma fa kenn. waaw dama fi jaaroon rek pour ñu waxtaan. xam naa dinaa fi ñaar ñu gën a waxtaan. incha allah incha allah. ok jërëjëf sama xel mooy nekk ci yow rek. man mii. waaw jërëjëf. Jànk. Jànk ça va. ça va wuy ma. oto bi ma romb muy dem noonu. maa ngi ko seen muy dem du oto Fodé. yow daal jànq yaa nabaate. yow oto bu romb rek oto Fodé la. nuroo naa oto Fodé de. kon de nuroo am na benn lan laa la wax. yow tey nga ne man oto bu romb rek Fodé ko moom. man la daw naa ba di ko dabi sax oto bi rëcc ma. mënoon ngaa daw ba say tànk damm di nga xam ne nabaate jaru ko. yow Fodé gëj fi depuis keroog. nuroo am na nuroo am na nuroo am na. waaye foo jógee sa sañte bii sax. waa jànk. foo jëlee di si rafet yi. lii de nu mu tuddati kii kan yow rey ma waaye yow. kan la naax. Adja Fall. Adja Fall. moo ko fi yóbbante daal. waaw ne marchandise mu jaay la. da koy jaay. xoolal ne ko jënd naa bii dama koy jox Aram Siñaan. jënd moo dama ko diggoon ti si bii. yow damaa yaakaar ne sa xel mi day naax wala dangay fàtte yow Adja Fall keroog li ma fi def fii man dinaa jël marchandise Adja Fall yàlla tere. yéen ñi daa rafet. Aline Mbaye la allo. La femme qui mérite son nom. moo Aline Mbaye bàyyi tooñ. mais wuy ma yaa ngi fàttaliku waa ji ma la présenté woon ci Facebook. waaw te mayoon ma 100 000 francs yi rek quoi. voilà. moo ne daf fii ñëw tegtal naa ko. ah waaw daax na wóorul naa la amul problème. boo ko ci. waaw am benn problème. yow alhamdulilah wuy ma. Aline Mbaye la. dégg naa lépp yow daal jugal rek def ba mu baax te farage bi nag mere ko rek tay ko ci sa kanam. moo. préparé gaaw tout de suite duma ko bàyyi dama ko jël ndax. muy jeex
xanaa xamoo ma yow. moo ko bàyyi te nga jëm ko. waaw man kay pare naa. entrez. ah ki doon laajte Faly Ngoye ngi na nga def toogal yaa ngi jëm may mun a nag ñi bëggee sañse gi nga ci suba ba léegi mu ngi ci biir di sol xam naa ni moom boo ko gisee di nga bëgg ndax na nga koo gisee woon ca Facebook léegi moom bokkut de dafa jonga ma de damay ragal nga kontaan ba crise xamit la lu sedd nga naan dégg kër gi dafa xaw a tàng toogal kër gi sa kër da dégg maa ngi waay suñu kër gi daa xaw a tàng de xam nga yéen Europe dafa sedd bokkut ak fii moo tax yéen du ngeen xam climat bu ngeen ñëwee sans climat bi da leen di sonal te ñun Sénégal moom suñu teraanga moom mooy njarum soow rek mbaa bëgg nga soow xam naa ni booy dellu moom danga ciy jàpp rek yóbbaale ma man def ma ci valise bi rek maa ngi xippee Europe rek naa xeppi rek gis lampe yu leer yooyu maa ngi wax rek fàtt naa laa laaj sax noo tudd waaye noo tudd xaw ma sa tur xaw ma sa sant ni ma ëppale ah noo tudd waa mu ne waa ah ëba nga tudd ëba tur la ëba ba kii moom kii du muuma xëy na daa tax man maa ko déggut naa ko laaj wuy ma dama ne noo tudd sa tur noo tudd yow noo tudd waaw yow bu daaneel kër gi dégg leer na naa kay dafa muuma la ilaha illallah waa Alioune Mbaye moom man la yeb wala muy mun a la yeb muy ëbbaba bi nii waa toogal lépp dina leer waa baax na deel ëbbaba bi kër gaa ngi toj man na nga toog rek ngay ëbbaba bi may mun a kër gaa ngi wàcc de ana waaye kër ne ban kër ay wàcc la ilaha illallah sa dof bi ki mu la indil nekkate muuma la ma ngay ëbbaba bi rek yow ca saal ba daaro bàyyil ni nga mel yow ni nga ëppale ah nan de madame c'est bon waaw baax na ak moom ma continué lépp dina seen soxna naa def ça va yow moom dañuy bindante ci Facebook bi rek fi nga génn ci blanc neex na ma daaro gis nga li ma doon wax ni mu coofee yow xam naa ne mayoo ko mu naan sax am mu ne bëggul soow yow la bëgg kii aka fuuy ñene yow rek la nopp ndeysaan bëgg dégg nga nee na bëgg na la trop bi mu nekkee Europe da la doon xalaat di la xalaat ba nar a dee déggal mu naan gerte sax mondial nee na nam na la trop bëgg na la nag oh bëgg na la sama yaram baa ngi ndeysaan mais yow rek la bëgg ci àdduna jeex na daaro kii dafa muuma muumawul ndànk kii muuma trop la def danga bari wax nag noppi dégg naa lépp Alioune Mbaye moom ku ma yab la Alioune Mbaye yebu la ndànk te Alioune Mbaye ba mu la yebee ba tey nag wàccagu la lii dafa yomb Alioune Mbaye ci boppam laay woo daaro yow may mun a nag may mun a ana sa technique bul woote nan mbaraan kii lekk xaalisam kii ngi doog a jóge Europe poos yi fees del mbaraan kan nan lekk li mu yor may mujj yow wax nga dëgg sax day yomb mu ñëw dugg ci biir kër gi naan sama njarum sow ràcc ci samay canapé te du fi génne xaalis wuy ma nee ko damaa am facture courant 200 000 may loolu bari na wax ko 200 000 muuma ababayee boo mu ne courant gis nga fii dafa xaw a lëndam sondeel na mu taal nii fii dafa kii courant bi coupé la facture démonté waaw 100 000 200 ñu fay facture bi waaw di nga ko fay jeex na nee na léegi-léegi la lay jox nga fay ko tey yow kii dof la kat de xoolal nee ko sama maam daa gaañu damaa war a jaxal 100 000 francs wax ko góor kenn du ko yërëm waxal dee ngaa bañ a rey sa maam wax na dee waaw aba may mun a kii jur yaay maam may waaw may xaamu jooy ndax mu gëm ko billaay aba billaahi dee yow bu ci jooyante nag ëbee dëj bi paase na du tay de bërki démb la woon yàgg na tuuti waa mais bi ma demee di jaxal may amuloon xaalis amul waa joxewul dafa war a joxe 100 000 waaw 200 300 400 500 1 million may 1 million la lay may léegi man mi lay may 1 million léegi nee na indaale na yéenam nee na doo ko laaj ñu jox waaye
yéen kon mbaraan muuma nekkati nii la neexee. muy yéen yow nga ni ma. may jege ko. moo yow xaaral ma jox ko ñorom soo mi mun naan ndax mu bàyyi fi 2 millions yow kii neex naa mbaraan ne ak a dof nag. tey sëriñ yow ndekete doo nitu dara yow ni ma la doon foog yëpp xoolal ni nga jekkee xoolal ni nga mel ndekete yow karkaas ka doo dara waaye du tee 200 000 yi ma envoyé woon may naa la ko si xol bu sedd guy na leen leew dégg nga ok. benn grand non maa ngi nii ci biir kër gi coupé. ok gis nga ote yàlla gën bu nit. coupé. alors ça va. ça va. ça va. mbaa ñu ngi lay toppatoo. waaw. alhamdulilah. ni nga may toppatoo. lépp loo xam ne jot nga ma ko wax. waaw. te ma yaakaaroon ko si ñii. waaw. te defe naa ne gisuma ko ci ñoom. ndekete ñii du ñu nitu dara ku ñu nax la ñuy wax man nag kon ni mu la ko waxee woon jabar laa doon wut waaye defe naa suma jabar gisuma ko fi. oui. Mounass man daal fan yii xaw ma la su ma tëddee dama lay xalaat rek ma ne woon naa ñëw wax la ko ba xam. grand. naa def gis naa la gis. ça va ça va. ça va bien. da ngay jëlee. ana may. may génn jaar nii de. ngay gisee ah. da ngay gisee kay. booy yow may sa lan la. may sama jigéen la. yow ñaar ni ngeen di waxtaan. si waaw. est-ce que mën naa la sant dara di nga ko def. waaw. may dama ko bëgg. mu bëgg nga waxtaan ak moom. ni 30 000 maa la ko may. mu bëgg nga waxtaan ak moom waaye na yam suñu diggante de boo kenn yëg. non amul benn problème. cil kooku waxul doo ko xam. jàpp ci de. te yow gentleman nga. may war na la mën a bëgg. bàyyi naa lépp sa loxo. non amul coow. may. nu mu demee. nice. may maa ngi dem place xam naa suba naa fi ñëwaat. ok boy. ok grand ci. mais may n'est pas ki mooy faru daaru bi ma fekkoon keroog. si moom la kay foo del mais moom lan la mi ngi ma naan daf la bëgg. am la wax. ba yëkkati 30 000 jox ma ni ma naa ci jàpp. Alioune Mbaye fan yi nelawatuma guddi sama bopp bi dafa ubbu ràpp ndax Fodé su xëyee fii lay ñëw toog naan ma ay dama laa bëgg su ma toogee sama xel bi ci yow lay nekk te yow xam nga daaru kër gi nu ko neex la fi dugge nu ko neex lay génne te su ko fi daaru fekkee sama digganteek moom dina yàqu te lii mun ma ko wax daaru su ma ko waxee tem mu gise ko neen
Alioune ma ngir yàlla ak yonent bi lii yow dong yaa ma ci mën a jàppale dimbali ma ndax Fodé bàyyi sama kër gi sarax ma rek Alioune Mbaye jàppale ma ci boo ma ci jàppale du baax de. bu ma ci jàpp mais lii sa ñàkk bootaay la te lii du wërsëgu daaro bu doon wërsëgu daaro du jóge ci daaro ñëw ci yow bul fàtte ni sa environnement dafa am ñoo xam ne yaa leen di dundal wala da nga bëgg ñu torox may liggéeyu ndey day feeñ ci milieu jëlal kooku mooy. allo. allo Maimouna. waaw Mbaye Diop ça va naa def. kon affaire bi pare na. moo defar naa ginaar yi bu yàgg yow rek laay xaar. voilà voilà c'est bon léegi wuy ma 19h pile maa nga fa. wuy ma na nga teel a ñëw dégg nga. rek ok ciao ok tout à l'heure ok. ok ba ngoon allez ciao. waa chéri Coco. oui bébé. mbaa reer nga ba suur. réer naa ba suur. mbaa reer bi neex na. neex na torop. xam nga lu ma def chéri Coco. dama jël poobax bi. jël jinjeer bi. ne ko pëy ci ganaar yi fàtte ko ci cin li. man koy jaaxal na mooy man xam na laa bëgg a xam. plat bi moom ban façon plat la moom noonu la tudd. kii mooy yaa may daaneel. maa lay. daaneel. taxit daanu naa. xaaral ma ñëw doggali la. defal nii ma woon la. jógal. jógal. sànnee ko ci sama kaw tuuti may gis. defal nii. bugguma dara déranger la na dañ. set léegi li yëpp lay dañ. chéri ko mu la déranger. indi montoor bi man namuma dara. tekkil yow tamit nag dama bëgg nga nekk à l'aise fii sa kër la. yaa fi moom A ba Z. boo fi bëggul du fi am. bàyyeekul fi may gis. glisseel. ma ne nga glissé. ah xam nga man yaa may bëggal. xam nga lu may def. damay dugg ci dus bi. sangu bay nes nesi. sangu bay. nes nesi. su ma génnee. maa ngi yow ba fajar. ba fa. déggoo ma de may ma ñëw. chéri fàtte naa. lu xewati. sama facture bu courant bi dama ko war a. ñaata la 80 yow loo ma laaj ma jox la am. xoolal. bàyyeekul taal clim bi ma ñëw. chéri yaa ngi toog. oui maa ngi toog. fii dafa tàng. am fombal ma sama gannaaw. fii dafa tàng. très chaud. fii trop sax. comme il faut heure bi. kan la. ku ma xam kan la. dama ko xam. entrée. salaamaaleykum yow may fëgg rek doo ma oo ubbi ah ça va. ça va. may daal xew mi am suñu kër sama cousine bi la ñuy maye yow daal xew ma jeex na gañi saa ñu ñibbi ñu ne dañuy fanaan gàtt xel bay bëgg a dee man mënuma tëddandoo ak ñoom xam nga rek day xat mën naa ñëw fanaan fii ba fanaan fan. waaye loo mel ni ku tiit fii xanaa waa dara boobu fanaan doo ma woo téléphone ne ma danga fi fanaan nga yëgal ma ko. bi ngay jékki-jékki rek ñëw yow tamit. sama digganteeg yow daa am ay wootal nga woo ma bu ma soxlaa sama bopp nag. sama kër digganteeg yow daal amul ay woot téléphone dimbali ma nag kër gi sama kër la ak seen jotaay bu wéet bi di ñàkk xorom bay bëgg a def yéen ana seen ataaya ana seen meew fruit du boisson du dara seen langue riisut de wuy ma man damay ataaya de sama bopp bi day metti wuy ma doo laaj kii ñu jënd ataaya sëñ bi jox ñu jënd ataaya. yoruma xaalis j'ai pas d'argent. ah wuya booy ko yoru nag dangay toog sa kër wuy ma yow. bagage yaa ngi ci waañ bi daara yow tamit nag. ah ok waaye wu làng day xumb waay. kii ni mu ëppalee
waaye du ñoo ko gis. nii la bu ko defee ñu def ba mu tëb ah bu lii paree ñu tegaat suñu meew loolu gënu ngeen kat su ma ñëwul woon seen langue dina soof de ah sëñ bi alma almet non man du ma tux. muy yéen lii de Daara lii lan la yow tamit nag Almet baa ngi ci waañ bi Daara yow tamit nag. man jaabante bi laa dul mën di dugg ak a génn yaa bëgg ataaya nga jaabante. nga wut tuxkat góor dëgg day tux li ma ko may ci sama biir kër gi dafa ëpp. xam nga ni man lii laa bëgg yow xam nga sama jikko su ma naanu ataaya sama bopp bi day metti ah nga tegal ma bagage yi Daara wàññil gaz bi néeg bi dafa tàng dama am gan yow tamit nag. gaz bi maa ko yokk wala moo yokk boppam yow lii lan la yow tamit nag ah waaye safar bi duudu ma tege ne tey dafa amoon fu ngeen waroon ànd. xanaa doo dégg nopp bon bi nga ma jox ah waxuma la duudu moo ma déposé ci buntu kër gi ah gisoo ni ma defoon nii sama couleur Saint-Valentin bu baax bii réer nañ ba suur mu may ma 100 000 kooku garmi la bete bete la kooku moom du góoru xudda bu day maye mënoon nga faa toog ba ci kanam moom. non duudu day tëddi xam nga ni kooku moom du yàgg fenn day toog tuuti rek dem ñibbi après naa la may ci 100 000 yi dégg nga naa la ci seet mbay ngay fay bu bàyyi ma ko dem. forcé mbay ngay fay bu ko waa toog tuuti ñu naan ataaya. mbay ngay fay bu ko forcé mbay ngay fay bu ko forcé waa chéri toogal xaar. bàyyi ma dem ok. ataay bi sax dina tuuru man lii déedéet yow tamit jóg nag déet taxawal bu jël xaalis bi yow tamit nag bàyyi noonu suba dinaa la woo waa doo toog nag nga soo sa dàll yow tamit. dinaa ko sol ci biti. Jóob ataay bi day far na neex na baax na. moo tee ngaa bañ a dajji sunu bunt bi nag dem na yow yor ndoor ay woy dem na ay sama day kataay bi